wéy leen di gën a abonné ci chaîne YouTube bii di Syndicalisme TV, la télévision du moment bi leen di jox mboolem xibaar yu wér te wóor ci à temps réel. dal leen ak jàmm ñu koy taxañ yéeni kay xëyndoo tàmbale ko Sud Quotidien ak Prodac procès bi nga xamante ni ci moo ñeel diffamation Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. yéeni kay bi di Sud Quotidien ne Cour des comptes naka bëgg na ubbiwaat woowule dossier. enseignant chercheur en droit pénal boo fa sa UCAD Ousseynou Samba moo ngay leeral procédure yoon yi nga xamante ni ci moom la ñu war a mën a jaar bu ubbiwaat woowule dossier judiciaire. Jean-Pierre Senghor naka ni premier coordonnateur national bu Prodac yéeni kay bi xëy na koo daal nee na naka soobu na ngir joxe mboolem dëgg boo xamante ni moo lalu te scandale maanaam jiyee naka ci wàllum koppar bi nga xamante ni ci moom la ñu wax ne moo amoon ci yorin di wàllum Prodac yéenekaay bi xëy na koo fësal laas yéenekaay dikkaat ci CAPS naka moo ngay porter le combat ngir xool ak càmbar licence ak accord de pêche yi nga xamante ni si moom lañ dalee teg loolee la mu ca bëgg mu di développement ngir pêche artisanale bi napp cosaan gi ñu gër koo leeral ba mu leer nañ enquête yéenekaay ni war a leer kay mooy yéexte bi ñu nemmeeku ci nomination cabinet ministériel yi ndax booba ak léegi service yi ñoo ngi toog di xaar kenn nominé gul leen ndax weer nii def na ko te booba ak léegi nag daanaka booy xool premier gouvernement bi seenu statu quo dëgg moo am ci plupart des ministères nag foo dem daanaka furaas daal di xëdem politique cabinet boobu nga xamante ni si ñu ngi xaar du président daanaka ñëpp daal di absent ay bureau yoo xamante ni kenn nekku fa ca raw na sa primature bam ndax boobu ak léegi ñoo ngi xaar nomination waaye ba léegi nag furaas daal di xëdem politique étrangère ak rapport diplomatique ubbil yéenekaay bi di Quotidien moo nga cay àddum nee na ab séminaire boo xamante ni si dañ ko amal ngir lal ay stratégie pexe yoo xamante ni si bëgg nañoo développer diplomate circonstancié ak indemnité yi nga xamante ni si moo di logement personnel de consulat bu Marseille naka ñoo ngay doon na sa yéexte bi nga xamante ni moom la ñu nemmeeku ci mbir mi ak léexoor yi ndeka jeexagul nguurug Macky Sall roñ nañ xaalis bi yëpp dal di yóbbu Les Échos yéenekaay moo si dikka nee na avantage ak personnel bu ONAS waa ONAS Mamour Diallo nag la mu def nag mu ngi ne weng booy xool nag ab pataas bu tàng jël la bàyyil Cheikh Dieng ubbil yéenekaay bi ne 30 millions yoo xamante ne si ci wàllum conférence dangu 80 millions ci arbre de Noël 92 millions ci li nga xamante ni moo di colonie de vacances da ngay seet loolu rek ab masse salariale bu xamante ni si daanaka kenn attanu ko Cour des comptes nag fi mu toll nii fësal na ko ci rapport 2012 ba 2017 ci Sénégal ak looy xër Les Échos ne yéegut foofu de rapport Cour des comptes 2016 ca commune bu Dakar Plateau ubbil yéenekaay bi déglu manquement yi nga xamante ne si nee na fa coboy ci gestion Alioune Ndoye 423 millions yoo xamante ne si bénéficiaires yi kenn xamu leen ci dem ci nga xamante ne si ñoo di doon dem Màkka kenn mun tax ne kii la kenn mun tax ne kële la paiement yoo xamante ne jaaraloon ci honoraire yoo xamante ne si mu ngi law ci avocat ay dépenses sociales yoo xamante ne si ñu ngi koy jox ay bénéficiaires yoo xamante ne si kenn xamu leen paiement jëm naka ci consistance ak fourniture yéenekaay bi ne rapport d'étude ba fësal na si lu milliards yu bëri yoo xamante ne si daanaka booy xool dafa jaar ci ngelaw li jaar ci ngelaw li mooy kàddu yi nga xamante ne si joxe nañ ko suite ak donné rapport Cour des comptes Pastef naka dans ses contradictions yéenekaay bi xëy dalal kàddu dàmbooj nee na naka bu ñu naree épargner Macky Sall ci topp gi bu yeboon nañu bàyyi ñëpp te xam ne nag ñoom ñëpp noo daal dayem buru foofu ko feriñ jëye ñuy def bu ñuy def rek nañ yemale ñëpp beneen du leexoor bés bi le jour xëy na koo fasal te rapport ministère de la pêche nee na nag am na jën yoo xamante ne si ñu ngi ci filet yi chef de la division ak pêche artisanale nag daanaka ñoom am na ci ay absence yoo xamante ne si kenn mënu ko justifier ba noppi ñu fay leen ci koppar yu bëri hors du territoire boo xamante ne si am na ku ko def ñaari at yoo xamante ni xëyut gontul te terewul naka mu ngi doon fayee ko ab salaire am bu nëgg nag jël woon li nga xamante ni moo di service Cour des comptes moo ngi saay sàkku nag direction du solde mu càmbar loolee ndax na ma ko gisee doon na mbir moo xamante ni ci ëpp na loxo loolee tax source a na ma ko tuddee nee na lii moom gâteau dëgg la yàq dëggantaan naka moo am ci fi nga xamante ne si moo di wàllum pêche ak ca ONAS ndax ay millions yu bëri yoo xamante ne si jot na fee naaw ñu ne déeta waaye Balde moom toj na fu mairie bu Ziguinchor ndax millions yu bëri nga xamante ne si daanaka mu ngi doon dépense ci wàllum carburant ci loo xamante ni si jaarul lenn enquête nag la ñu bëgg ci Alioune Ndoye ndax na mu yore woon naka mairie boobee ci alal ak na mu ko yàqee dama ko njuuj njaaje naka bëri na lool fi mu toll nii daanaka mbir mi moom daanaka bëri na libération yéene kaay ñu yaakaañ fa la yem ne 2,26 milliards yoo xamante ni si daanaka dañ koo gonfle wàllum surfacturation jëm ci marché relatif nag dragage ak balisage naka ci brèche bi nga xamante ni si mu am foofee ci diwaanu Ndar Mansour Faye moom itam mbir mi daanaka nee na ko cobooy ay milliards yu bëri nag la daal lee roñ yóbbaale ko cay ñii mbata ay kaña Sénégal daal moo ngi nii toog si sa nguur di dundee alaloo askan wi waaye loolee jeex na leer rek lu waay guux na nga ko goqi ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg